أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما ومشقوة نحتني يا عليم واجعل فؤادي مدينة علوم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi amaat mbégte kontante di àndaat ak yéen ci sunu Wasaaya Majmua di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha sun borom yàggal ko sun kanam ba yéenam am yëpp mën ko yeggale kon tey mu mel ne dañuy continuer wasiya bi ñu tàmbali woon ci fan yii yu génn mu mel ne ñu ngi yemoon ci bi sëriñ bi di wax soxla nga xam ne murid ak sëriñam yëpp dañ koy soxla woo sun borom subhanahu wa taala mu waxoon tamit ni jaamu yàlla fu mu fi amee rek na la leer ne sun borom subhanahu wa taala rek ko jago tey nag mu teg ci beneen mbir mu am solo mu jëm ci li mu wax ni wa amma jawaabu su'aali wa amma jawaabu qawlika hal yajuuzu lil muridi al muhibbi an yuhdiya li cheikhihi al kaamil al akmal jamii xasanaatihi ilax fa inna al mashaa'iqa al aarifiina yu'tiihim allahu tabaaraka wa taala maa takuunu bihi sayyi'aatu muhibbihim xasanaatin wa hunaaka maa laa yuktabu wa laa yuntaq bal yu'rafu wa yushkaru allahu tabaaraka wa taala alayhi mu nekk bu dee li nga xam ne nag moo jëm sa laaj bi ngay laaj ni ndax dina dagan murid bi nga xam ne mooy aji soppub sëriñam mu jël ay xasanaatam mooy aw yiiwam daal di koy jox addi ab sëriñam mu ne ko kat sëriñ yi nga xam ne ay aarifuun la leen di woowee ñi nga xam ne ñoo xam suñu borom subhanahu wa taala suñu borom de dana leen may ay may yoo xamante ni seen ñaaw teefi seen i soppe da cay nekke ay yiw ay baax ay xasanaat ne ko nag mbir yi am na ci yoo xamante ni deesu ko bind waaye deesu ko tudd li fi nekk rek mooy des koy xam sant ci suñ borom subhanahu wa taala mu tekki ne wa haysu tamakkanat al mahabbatu fi qalbi al muridi li cheikhihi fa inna allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu li annahu lam yuhibbuhu illa li hubbillahi tabaraka wa taala wa rahmatullahi tabaraka wa taala wasi'at kulla shay'in mu tekki ni saa soo fi xamee ne murid bi bëgg sëriñam sax na ci ab xolam sun borom tabaraka wa taala de dina ko bëgg moom murid boobu ndax kat bëggut sëriñam ba lu dul bëgg gim bëgg sun borom subhanahu wa taala ne ko nag yërmande suñu borom nag moo gën a yaatu lépp mu tekki ni wa amma talabuka minni fi su'ali thani an uallimaka ma yad'u bihi lii daa'in wa yakunu dhalika du'aan lii wala yakunu du'aan alayya mu ne ko nag bu dee nag sa laaj bi jëm ci sa laajum ñaareel bi jëm ci ma xamal la nu ma nit di ñaanalee ñaan goo xamante ni day nekk ak ñaan ci man waaye du nekk moolu ci man mooy du'aan lii wa du'aan alayya mu ne ko fa'lam anna dhalika min al asrar al maxduna xamal ne mbir moomul de bokk na ci secret yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf koo denc mu teg ca ni fa man araada an yad'uwa lii fal yatlub lii maxtaarahu llahu tabaraka wa taala fi lxaali wal maali bi an yaqul mu ne ko nag képp ko xamante ni am na yéene ñaanal ma na ma sakkul sunu borom subhanahu wa taala mu jox ma lam ma tànnal ci li ñëw ak li ñëwagul loola nag sëriñ bi leeral ko naka la koy defee mooy bi an yaquula mu ne ko day wax lii may bëgg a jàng allahumma bi haqqi wajhillahi tabaraka wa taala bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat wa habdika wa xalilika wa habibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wa xalilihi wa habibihi alayhi salatu wa salam bi alihi wa sahbihi maxtartahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila afatin wala kadrin habal hibati wa inda xusuliha wa bada xusuliha abadan amin ya rabbal alamin kon bu nu bëggoon a tënk ñaan googu ci olof rek mooy suñu borom dafay sàkku suñu borom
day wax ni sëriñ bi day wax ni képp koy ñaanal na nga wax ñaan gi te mooy yow yàlla ci sa jëmm ju tedd ji maa ngi sàkku nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam te nga jéggal sama ñaari waajur jéggal jullit yëpp yu góor yaa yu jigéen ñi waaye jéggal way gëm ya wala way jullit ya ñi ciy dundoo ngi te faatu te nga may sa jaam bi sa xarit bi ak sa soppe bi ak sa liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki yonent bi ndax nag sëriñ moom saa bu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day julli ci moom julli ci saxaabaam ak i ñoñam te nga barkeel moom mi nga xam ne moom sëriñ bi nga xam ne mit soppeb yàlla la waaye soppeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la soppeb ay saxaabaam lan nga koy may nag mooy na nga ko may li nga xam ne moom nga ko tàndar te gërëm loo ko ci lu ñëw ak lu ñëwagul ci loo xamante ni amul gàkk amul gàkk-gàkk amul gaaf loolu nag na nekk njëkk nga koy may ak ginnaaw bi nga xam ne may nga ko ak bi mu ci jotee ak ginnaaw bi mu ko jotee teg ci amin ya rabbal alamin mu ñëw ci benn laaj mu ne wa amma su'aluka an xaqiqati tariqati irada ixtisaaran mu ne ko nag bu dee sa laaj bi ngay laaj lan mooy dëgg nammeel lan mooy dëgg iraada yi nga xam ne moom la mutasawwifuun di wax mu ne ko fal mutaabaatu bil i'tiraadin wa xusnu zanni fi kulli shay'in wa imtisaalu awaamir sirran wa alaaniya wa ijtinaabu nawaahi sirran wa alaaniya maa ta'addubi zaahiran wa baatinan bi tarki kulli ma la yaani qawlan wa fi'lan ila gayri dalika mimma yatulu dikruhu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu ne nag bu dee salaaj mi nga xam ne nag moo jëm ci dëgg-dëgg lan mooy bëgg lan mooy nammeel mu ne ko nammeel nag mooy topp koo xamante ni amut gestu amut sikki sàkka amut gaaral da ngay dëgg rek topp rek dem waaye rafet njortu ci lépp waaye nag jëfe ndigal ci li nëbbu ak lu feeñ watandi ko tere ci li nëbboog li feeñ ànd ak teggin ci li nëbboog li feeñ ci loolu ni nga koy defee nag mooy nga bàyyi lépp loo xamante ni amul njëriñ moo xam wax la wala jëf la ak yeneen mbir yoo xamante ni tudd ko dana gudd teg ca subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin kon mu mel ne kon liñ ci mën a jàngat rek ci wasiyaab tey boobu noonu mooy kon képp koo xamante ni bëgg nga say bàkkaar dañ na nga wuti sëriñ bu ma def sëriñ nga ànd ak moom ndax sëriñ sa kat suñu borom may na leen mbir yoo xamante ni dana tax seen ñi leen sopp seeni gàkk-gàkk mujj nekk ay yiw waaye ñu dégg ci ne képp ko bëgg ñaan sëriñ bi na nga jàng ñaan gii xam naa des na ko bind bu noppee waaye nag ñu xam ne dëgg iraada dëgg ak murit mooy nga toppe goo xamante ni amul gaaral rafet njortu jëfe ndigal ci lu nëbboog lu feeñ bàyyi tere ci lu nëbboog lu feeñ ànd ak teggin ci nëbboog lu feeñ moo xam wax la wala jëf la ak yeneen mbir yoo xamante ni tudd ko dana gudd kon loolu moo nekkoon dinkanam tey di ñaan suñu borom nangul ñu di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ya khayra dayfin ata bil birri wal madadi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه وسلم تسليما ومشقوة حتني عليم واجعل فؤادي مجنتهم بك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi ziyaare kon nuyoo day jiital ci nuyoo ziyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha di ñaan suñu borom bi yàggal ko suñu kanam ba yéene am yëpp mën ko yëgal bàkk Sëriñ Tuubaa kon tey ñu ñëwaat sunu majmuwa rek ci wasaaya yi am solo yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci ak yenn tontu yi mu doon tontu yenn mag ñi kon bisimilah tey ñu indiwaat nag beneen tontu bu am solo tontu dafa am muqaddima mu wax ne bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi jaala alwaxya lil anbiyaai ma al isma wa jaala al ilhama lil awliyaai ma al xifd bila wasma والصلاة والسلام على الصادق الأمين الذي فجأه بالحق المكين الأمين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين أما بعد
kon xam naa dañuy tënk rek ci muqaddima boobu noonu sëñ bi dafa wax bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jégleel waxyu wala waxyu anbiyaa yi jégleel ilham awliyaa yi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom dottee na ko barke ak ay saxaaba mi ki taabiin ba yawmul qiyaam daan ne ko nag ginnaaw loolu fa jawaabu qawlika hal lil muridi an yastaghniya bu murabbihi ilaa mu ne ko ndax murid man naa doyloo ab sëriñam kese wala suñ borom mu ne ko innal murida wa shayqa kilahuma la yastaghni an illahi tabaraka wa taala abadan ka gayrihima min jami al alamin mu ne kat murid bi nga xam ne moo soobu yoon yàlla moo ko sëriñam ñoom ñaar ñëpp pajayam kenn mënu cee doyloo ab sëriñam rek kenn mënu cee ñàkk suñu borom daal kenn mënu cee ñàkk suñu borom il faut que ñu dañuy fu ñu toll dañuy soxlawoo suñu borom subhanahu wa taala comme ni ko yeneen nit ñi soxla noonu la ko murid bi soxla waaye noonu la ko sëriñ bi soxla mu teg ci aaya ba suñu borom wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid yéen doomu aadama yi gat yéen ñëpp ay faqir ngeen ñu amul dara ngeen ñu soxlawoo suñu borom subhanahu wa taala waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala képp mooy ku boomle ki nga xam ne soxlawul jëm ci kenn kon ñëpp soxlawoo suñu borom loo baax soxla suñu borom subhanahu wa taala ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax soxlaloo suñu borom kon yàlla rek mooy yàlla mu teg ca fa kullu ma daa annahu gana an illahi tabaraka wa taala huwa maghrurun wa mustadrajun mu ne képp koo xamante ni mi ngi woote woo ne mën naa doyloo wala mën naa bañ a soxlawoo suñu borom subhanahu wa taala dala woon ne kooku de ku waru la waaye nag ku ñu yeexa la wala ayaazu billahi tabaraka wa taala mu ne kat loolu yàlla nañ suñu borom muccal mu teg ca ama tara anna aduwallahi firawna qaala ana rabbukumul a'la ayaqazahu allahu tabaraka wa taala bil bahri summa qaala laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin kon mu ne xanaa gisoo firawna mi nga xam ne moom moo waxoon ne may seen buur bu kawe bi suñ borom de subhanahu wa taala yéene ko ca géej ga ba nga xam ne labal na ko ba mu yeewoo daal di wax ne man de maa ngi seedal amul benn buur bu dul buur bi nga xam ne waa banu Israël moom lañ gëm te mooy suñu borom subhanahu wa taala tekki na man day ci julli yi daa bokk kon foofu liñ ci mën a dégg mooy kon Firawna lim amoon lépp ba jàpp ne woo doyloo ne suñu borom soxlawul suñu borom moom demee ba jàq gis na ne kat nekk doo suñu borom subhanahu wa taala kenn mënu koo ñàkk mu teg ca min nawmatil kufri alladi jarrahu ila ma xaka allahu tabaraka wa taala fi sha'ni maadi aljaari baynahu wa bayna alkalim alayhi wa ala jami anbiyaai assalatu wassalaam wa huwa la in ittaxasa ilahan gayri la ajcalannaka min almasjunin moom nag mi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala yéene ko ci nelawi kéefar gi mu doon nelaw nga xam ne moom moo waral di dox ci digganteem ak Seydina Moussa seen diggante mook Seydina Moussa ak ci yeneen anbiya yi moom mi daan wax ne la in ittaxasa ilahan gayri la ajcalannaka min almasjudin bis boo jàppee beneen yàlla bu dul man de dinaa la tëj kon foofu li ñu ci dégg rek mooy Firawna gis ne la amoon lépp ci pouvoir lépp waaye mujj naa nekk koo xamante ni ku soxlawoo suñu borom la waaye ku mujj jaaxle kon nit ki daal noo man di mel doo ñàkk soxla suñu borom mu tekki ne wa amma ma taquluhu al mashayikh fi l murid wa cheikhi min wujudi ittiba al muridi amra cheikhihi fa kullu cheyin ila gayri dalika bima fi kutubi alqawmi alayhim ridwanullahi taala fa innama huwa min baabi tarbiya li anna cheikh al murabbiya laa yadullu muridahu illa ala rabbihi kama qultu mu ne ko nag bu dee nag li ma la wax nii lépp nag bu fekkee ne li nga gis ci téere sëriñ ci mu tasawufu ni mag ñu koy wax ci toppit nga xam ne ab murid war na koo topp sëriñam nee na loolu kat day dugg ci buntu tarbiya lay dugg ndax ab sëriñ kat du diggal ab taalibeem
du ko tegtal lu du suñu borom subhanahu wa taala. kon li mu bëgg wax foofu rek mooy sëriñ bi lim lay digal lépp yàlla la ko digal léegi nag du la digal loo xamante ni génn na ndigal suñu borom kon ndigalu sëriñ boobu bu ko jàpp ne kon da ngaa war a jàpp ba bàyyi ndigal suñu borom ndax sëñ bi boo jàppee ndigalam bu fekkee sëriñ bu tege ci yoon la jàppal na yaa ngi def ndigal suñu borom subhanahu wa taala mais nag loolu isaara naa ko samay béyt mu wax ne kon loolu sëñ bi defal na ko ci ay béyt bi mu waxee fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka kon sëriñ bi waxoon na ci kaw ne sab sëriñ kat du la tegtale du suñu borom subhanahu wa taala daana nag képp koo xamante ni ci béy di mu ne képp koo xamante ni nag tegtal na la keneen ko du suñu borom subhanahu wa taala na nga ko daw ndax kooku kat daf lay réeral mu teg ca wa innama qaala allahu tabaraka wa taala al muridina ila al mashaiqi li yakunu wasaita baynahu tabaraka wa taala wa baynahum la li yacbuduhum wa anna al ibadatu xaysu xasalat lillahi tabaraka wa taala waxda mu ne ko nag boo gisee sun borom subhanahu wa taala teg fi ay sëriñ dañ leen fee teg rek ngir ñu nekk ay wasaait ay ñoo xamante ni ñooy dox diggante taalibeeg sun borom subhanahu wa taala waaye déet ngir ndongo yooya di jaamu sëriñ sa ndaxte jaamukat foo ko fi déggee xamal ne suñu borom képp lañ ko war a def daane ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun waaw kay kon mbokk yi dénkaare baa noonu jeexut xëy na buñ ñëwaatee continué ko liñ ci mën a jàngal rek muy ay bindu yu am solo yoo xamante ni mees na ko yóbbaloo ci weeru koor gi mooy kon suñu borom subhanahu wa taala daal ndekete kenn mënu koo ñàkk suñu borom mooy ki nga xam ne kenn mënu koo ñàkk ku jàpp ne mën na koo ñàkk rek da ngaa réere mbir waaye suñu borom moom kenn mënu koo ñàkk ku nit ki lu mu baax a baax mënu ñàkk suñu borom waaye lu mu bon tamit mënu ñàkk suñu borom subhanahu wa taala waaye ñu dégg tamit ne ab sëriñ dañ koy topp ngir jëm suñu borom waaye des ko topp ngir jaamu ko ab sëriñ tamit lay yitteem mooy fexe ba tegtal ki suñu borom subhanahu wa taala te bañ koo yóbbu ci boppam kon loolu muy ñu jar a bàyyi xel kon daal jaamu daal suñu borom subhanahu wa taala rek ko jooyo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu